chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. alhamdulilah. waaw xam nga ñaar téeméer yooyu de xaalisu nguur la woon, mooy xaalis bi nga xam ne mooy fidda. day mel ne ñaar téeméer moo tolloog li ñuy wax nisaab ci asaka. loolu nag boroom xam-xam liñ ci wax 595 grammes yi xaalis la. 595 grammes yi xaalis. loolu nag boo xoolee tey jii ci Sénégal bi may xool kii bi gramme xaalis bi nga xam ne raxut mooy bu bi nga xam ne lépp xaalis la daanaka raxut dara daanaka daal mi ngi jar 784,71 benn gramme bi. loolu nag boo ko multiplier kon 466,902,45 mooy tolloog ñaar téeméeri kon. mbokk mi laaj nee na ku doon noddu gu mujj ci fajar fàtte wax nag as-salaatu xayru mina nawm ndax day baamu noddu gi wala day bàyyi noonu. waaw mën naa baamu noddu gi te wax ko ndax noddu manis naa noddu lu ëpp benn yoon kon bu fekkee bi mu njëkkee noddu waxu ko woon mën naa noddaat te wax ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne nit ki lu masa def bu faatoo dañ ko koy wan. muy laaj ba xam bu dee nag lu mu defoon ci safante tuub ko ndax ci lay bokk wala déet. waaw nit de danañ koy gaaral ay jëfam. léegi nag bu dee jëf joo xam ne safaan la nit ki tuub ko ba yàlla nangu ko moom lu ñu xas jéggale bokkatu ci yàlla jéggal nag ko. waaye yéefar bi jëf ti tuub ba faatu moom danañ ko wan ay jëf yu ñaawam. jul bi doon def lu baax it danañ ko wan ay jëfam rafetam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis nit ñi ñaare buñ jullee lu mel ne tisbaar ba noppi di co toftal yeneen rakka dañuy dandu feneen door a julli ñaar rakka yi ci des muy laaj loolu luy sabab si. waaw xam nga jaam bi dañuy bëgg barab yi muy jaamu yàlla bari dañuy bëgg fi nga taxawoon julli farata boo noppee nga dandu boy naafila ndax barab bi nga taxawoon da lay seere feneen fi nga taxaw di naafila it da lay seere kon loolu lu ñu sopp la. waaye bu neexoon nit ki nag mu fi mu jullee mën na fa julleewaat waaye sopp nañ nag mu dandu ngir beneen barab ba muy taxaw mën a bokk ci koy seere boo liggéey. wallahu taala alam. ku doon julli nee na tàmbali jàng Faatiha jaxasoo ba mujj jaxasoo tax mu daal di tàmbuleet Faatiha ja kooku luy atteem. waaw moom fekkee dafa baamu Faatiha de ngir jubbanti njuumte dara nekku ci moom. fekkee nag baamoo na ci lu bari moom day sujjóot ndax loolu dolli la. bu fekkoon nag da koo def te tay ko jàng Faatiha ba noppi baamuwaat ko te tay ko it ci mazhab Maalik julli gi du yàqu day am bàkkaar ci baamu gi waaye julli gi baax na. day njuumte la nag day sujjóot ba'da salaam. kon bu baamu gi amee illa nga xam ne la mu njëkk jàng nga xam ne daa jarul yoonu wala dafa xamut lu mu jàngoon waaye leer na ko de jàng lu am solo lu ëpp ab aaya su boobaa bu baamoo day sujjóot ba'da salaam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sart yi ñu wax ci wirdu wirdul maxuuz lu mel ne jàng alxuraan ji war a àndal ak julli mbooloo koo xam ne xëy na du ko mën a matal ndax dana sañ jël wirdu yi. waaw sart yooyu daf bokk ci sart yi nga xam ne mënta ñàkk ci wirdu yi moom jàng alxuraan ak julli mbooloo yi lu dul ngànt am na ci sart yi nga xam ne mënta ñàkk di wirdu bokk moom ku koy jël faaw daa war a sàmmonteeg loolu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa xamul nu ñuy sango farata bu daawu ko def ba te tàkk na soxna ba am ay doom muy laaj kooku luy atteem ak julli yam jaamu yàlla yam ñetoon def lu mel ne julli yooyu luy atteem. waaw jaamu yàlla yam dafa dee kon day mel ne ba mu koy def laabut julli yi baaxut kon la ko war mooy fay julli yëpp bu xam ne nam toll di ko fay kem kàttanam ba mu yàgg te tuub nag loolu ndax li mënta ñàkk ci farata sangu farata jëfewut loolu gàttañ loolu ak ñàkk yi tey. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na
fii nawet bi toll nga xam ne ci kanam tuuti meññ di tàmbalee ñor di baykat yi def nga xam ne dañuy tàmbali di jariñoo seen mbay ñebbe ji ñu di ci ñaru dugub ñu di ci mbooloog di ci xaral seeni fas gerte gi it ñu di ci dagg di mbaxal wala di jippitam yu demee noonu mais ndax su ne bay génn asaka loolu dañ koy limaale wala déet waaw lépp loo xam ne moom ci tool bi la meññee dañ ko war a limaale xëy na li nga xam ne ay picc yooyu ko lekk nga xam ne moom mënoo ci dara loolu rek lañ leen ñu bàyyi xel waaye li nga xam ne nit ki moo ko jël jariñoo moom da ko war a limaale bokk na ci mag ñi rahimahumullah yitte woon yu mel ni buñ daan fàq mbool buñ daggee fukki mbool dañuy jël wenn wa ber duñ ko jariñoo teg ne ñoo xam ne ci asaka lay bokk kon benn nit ki bu tool bi ñoree mu xayma ko nattale ba xam ne nangam la war a doon ba xam ne kon asaka ji nangam la kooku mën naa tàmbali jariñu bu dul loolu lépp lu mu ca dagg rek na bu dee na xool fukkeel ba bu dekkee fukkeel la war a génne mu teg ko ne nga xam ne bu doon tey day dagg bu amee fukki kilo yu sëb daal na jël benn kilo teg ne moom bu mu bokk ci la muy ñaru bu dee gerte noonu bu dee dugub bi noonu ñaari anam yu ci nekk mën na ko def waaye dañ koy wàññiwaale moom wallahu taala alam ku muy laaj nee na fàttaliku yi ñuy fàttaliku lu mel ne julli géej géej ñaar rakkaay ci ndar ak yu demee noonu lan lañ ci war a mën a jariñu waaw lu bare bari ndax li muy tekki mooy sëriñ bi ko defoon moom radiyallahu anhu yàlla jaraloon na ko yàlla la gëmoon moom la wóolu woon ba fu ndigalam dikkee mu def ko lu mu ci jëlee nag baax na loolu liñ ciy jànge mooy kon ab julit daa war a xam ne jaamu yàlla li yàlla bëgg ci moom ci la war a nekk ndigal la war a bàyyi xel te xam ne leneen lay ñëw lu ne yàllaa ci atte waaye liñ ko sant moom mooy bu ndigal jotee da ko def loolu mooy bind bi ci jiitu kon ñu jàng ci ne nit ab jaam la bu ñu yilif di ko digal mu war def loolu bokk na ci ëpp solo ci jàng ci xew-xew yu mel noonu nga xam ne sëriñ bi yàlla jaraloon na ko lu ne yàlla it la tegoon ci kanamam ba tax bàyyiwut xel keneen ku dul yàlla ku muy bàyyi xel ku ne rek yàlla lay bàyyi xel ci yow loolu mooy bind bu mag biñ ci war a jàngee moo tax it nag saa buñ ko def war a bàyyi xel yëpp léeg-léeg njumte am dafay mel noonu di fàttaliku ak julli ba sàggane waxtu julli bi loolu day safaanaw loolu jublu gi nga xam ne moom la ñu war a jàng ci bis yu mel noonu wallahu taala alam muur yi ñuy def jigéen ñi nga xam ne faaw dañuy wax ne faaw dañ ko war a muuru mu door dem borom këram am ñoo xam ne nag dañuy gane ji seen kër borom kër far toog fa waaye ñuy wax naan muuruñ ko muy laaj atte bi loolu waaw muur jigéen ci anam googu de aada la waaye du diine de diine moom bu ñu xasee fas sëy bi daganal diggante bi borom kër bi mooy kilifa ak soxna si saa yu ko bëggee yóbbu mën na ko yóbbu xëy dajaloo nag di ko yóbbu loolu ay aada la moom waaye nekkut ne day mbir moo xam ne mënta ñàkk ci sëy déedéet wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nisaa bi xaalis bu ñu waxee ne juróom-ñett fukki gramme ak juróom la 85 grammes lay doon te mu gis ne or daa am 14 am 18 am 21 am 24 muy laaj nag ci ban yooyu la ci yooyu lañ ko war a xool waaw bu ñuy xool asaka de or bi nga xam ne or pire la maanaam bu raxut dara boobu la ñuy xool or bi gën a jege ñàkk rax nag mooy 24 moom liñ ci rax bariwut daanaka or bu raxut dara yombut waaye bi gën a néew lu mu rax nga xam ne mën nañ ko jàpp ne or bu raxut daal la mooy 24 carats moo tax bu ñuy xool 24 carats la ñuy xool bu fekkee dañ koy xool ci or bàyyi xel nag am na ñoo xam ne ñoom dañ koy xool ci xaalis moom it 595 grammes yi xaalis lay doon su boobaa waaye moom itam xaalis bi nga xam ne 99 virgule lay doon nga xam ne daanaka lépp xaalis la raxut dara daal ndax carats yooyu ñuy wax lu ñu rax ci or bi la ngir mën koo ndax or kese dafa woyof neexut a tëgg moo tax ñu ci rax dara ci përëm wala yu mel noonu waaye bi raxut dara nag mbaa boog moo gën a néew rax mooy 24 wallahu taala alam bokk mi laaj nee na ku takk juróomeelu soxna ndax doomee ca soqi ko darañ donn waaw juróomeelu soxna de buñ ko fase it fasuwut
doom yi mu ci am nag bu fekkee ne ñàkk xama taxoon mu def ko doom yi moom dañ leen di yégal ci seen baay ndax ci am lënt lañ judd su boobaa bu fekkee nag ki ko def moom xam na ne lii daganut ba nag mu lànk def ko su boobaa moom doomi njaal la ñuy doon wallahu taala alam ko muy laaj li ñuy wax ne kàddu jigéen awra la lan mooy dalil bi waaw jëmmi kàddu jigéen de li not ci waxe borom xam-xam du ne kàddu gi awra la mut laxat noonu rek waaye nu muy def kàddu gi mooy tax ñu tere ko fala taxdaana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufa li ñuy tere jigéen mooy muy neexal kàddoom di ko lemaka jàngal ci anam goo xam ne mën naa jàqi fitna loolu la ñuy tere waaye naka jëkk jigéen dañ daan ñëw ci yonent bi di laaj mu leen tontu bu ñu amee soxla di ko wax di wax amaa nag di ko neexal ne ci anam ak goo xam ne day jàqi ba neex loolu la leen di tere wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na lan moo wóotele xasida akub téere xasida de baat bi ci arab li muy tekki mooy mbind moo xam ne dañ koo nos mu nekk ay way xasida ay way la téere yi nekk ay xasid téere lañ téere moo gën a yaatu liñ way téere la liñ wayu téere la waaye liñ tudd xasida mooy loo xam ne ay way la am ay daaneel am daaj yuñ xam loolu moo tudd xasida wallahu taala alam ku muy laaj nee na ndax jaadu na ñuy taxawal julli te yemalewuñ sàppa yi ba noppi waaw li sax sunna de moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam buñ mosaana taxawal liqaam ba noppi ci lay yemale sàppe yi xool sàpp ba xam yem na bu yow mu wax leen yemale leen ko tollool leen door a kàbbar kon diggante kàbbaru armal ak liqaam diggante boobu fi dox ci yemale sàpp yi loolu ci sunna la su soxla ci sunna la soxla ci sunna xëy na nag nit ñi teeloo na ñëw yemale ko seen bopp moo gën waaye du ne nañ yemale sàpp yi ba yëpp yam door liqaam bu waxtu julli jotee dañuy liqaam ndax ci biir liqaam bi mooy nit ñi nañ xam ne waxtu julli wi jot na maanaam waxtu taxawal julli gi ndax nodd gi day wane ne waxtu wi jot na liqaam ne day wane ne ñu ngi tàmbali julli gi su boobaa nit ñi mën nañu ñëw dugg ci sàppe yi di dugg ci sàppe yi jamono ñuy liqaam ndax dañuy wax ne nit ki sañ naa bu ñuy liqaam mu tàmbulee ànd ak liqaam bi jóg sañ naa jóg ci biir liqaam bi sañ naa nit bañ liqaam ba noppi mu door a jóg waaye nag bu imaam buñ liqaamee ba noppi nag balaa imaam a kàbbar amal moom sopp nañ mu xool sàppe yi ba xam yem na bu yemul mu yemal leen door a kàbbar wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu nit faatoo ñu koy jaal daa gis ni nit ñi moom liñ lay jox duñ ko teg ci sa loxo boo taxawoon sax dañ ko teg ci suuf muy laaj loolu waaw jëmmi joxe gi rek du diine di aada la li tudd jaal ci lislaam moom mooy defal nit ki wax ko ay wax yoo xam ne dana tax xelam delsi loolu muy jaale xëy na nag nit toll foofu nga ñëw dimbalanteeg moom mën naa am cosaan lu baaxoon la waaye nag lislaam waxoon ne bu nit faatoo nañ ko jox xaalis waxut it ne bu faatoo xaalis bi buñ ko jox nañ ko teg ci suuf wala nañ ko teg fenn xëy na nag nit ñi moom dafa mel ne ñemewuñ dee lool waaye du ne diina ko santaane ay aada la yu ñuy def rek waaye diina santaane ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu nawet bi dikkee nii taataay bari ba nga xam ne amoo fenn foo jaar te xuusoo muy laaj ndax loolu daa bokk ci sobe yi ñu jéggale wala waaw taataa tekkiwut ne sobe la de moom liy cosaan mooy laab ci yooyu kon fu taataa am boo fa xuusee jàppal ne lu laab la lu dul ne da ngaa dem ba am lu leer naññ ci ne sobe la bu fekkee am nga leer naññ ci ne sobe la nag boo xuusee ba génn war nga koo raxas war nga raxas fi mu la taq fépp waaye bu dee jéggiwut sobe fenn am ndoxum taw la mel noonu rek nga xuus ci tekkiwut ne da ngaa xuus ci sobe wallahu taala alam muy laaj nee na koo xam ne dafa joteeg soxnaam ba noppi amul ndox mu sangoo ndax dana mën a tiim julli waaw loolu daf di jaadu di joteeg soxnaam te amul ndox daa waroon a wut ndox ba am ko moo xam ne bu noppee dana ca mën a sangu soxna sangu ca mu door a sañ a jaxasoo moom lu dul nag ne daa yàgg ba mu xam ne bu mën na caa loru su waa nag sañ na ko kon ak laab gu mag dee su ko yàq lu dul ne xam nga ne boo noppee da nga ko mën a amaat wala ñu wax ne saa bu nit bëggee jaxasoo soxnaam war naa lijjanti ba xam ne ndox mi mu mën a sangoo ñoom ñaar am na ba noppi amaa bu fekkee dañ ko xamutoon dara noppi rek gis ne di foogoon ndox am na ndox amut bu julli jotee ba waxtu wi nar a jeex moom dañuy tiim julli
ndax ni ñuy tiimalee toj mu ndaw noonu la ñuy tiimale toj mu mag waaye su boobaa nag day yéene waaye toj mu mag mi wallahu taala alam